أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy le grand secret à wolof ñi ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo, secret boo xam ne ay talsam la, di talsam yu doy war, di talsam yoo xam ne yu kiimaane la ak benn baatu alquran bi gën a guddi ci alquran muy la yastaxlifannahum. ñu dikko ko ci wàllu nopp, di muy nopp goo xam ne wallahi amut xaar, def ci bis bi la mu jàpp ci bis bi, waaye nag defin wi am na nuñ koy defee muy secret bu yéeme sax. di secret boo xam ne képp koo xam ne am nga ko doy na sëkk ci wàllu nopp. di secret boo xam ne nag amul nit ku ñuul ak nit ku weex ak yam, tubaab ak naar ñëpp lay jàpp. amul naan kii da koy jàpp kii kenn mënu kaa kii, yooyu yëpp amul. boo ko defee nii ñu koy waxe tur bi ma àndal nga wérdu ko, wérdu gi bëriwut, koo ci mënta jàpp ci àdduna amut, ñëpp nag laa wax. waaye xanaa bala ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar à distance. dañuy def seet à distance, dañuy def tamit listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 684 28 28. di la wax yow mi nga xam ne da ngay gan ci pass bi tey soog a ñëw di topp suñuy vidéo, boo abonné gut ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la, te njariñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne. mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi mën nañu contacter ci même numéro bi, waaye nag groupe WhatsApp bi am na ay sart yu ñu ciy bokke. ku ñu contacter incha allah dis na la wax sart yi. garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi nga xam ne léegi ñu bari xam nañ ko bu baax, ñi doon woote ñu leen di wax dafa manqué jamono ji amaat na, képp ko si teewoo rek man nga ñu contacter incha allah rabbi. kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi, waaye bala ñu ciy dugg dina am ak laabiire goo xam ne dinañ ko faral di def ci yow mi nga xam ne da ngay def nopp goo man di gis rek di nga ko ise ñu day def la attention nga, boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko, ngir yii ise nopp lu bari dina waral say mbir tëju, say mbir dëgër lool ba nga jàpp ne yow da ngay nit ku ñu liggéey, fekk ne yaa liggéey sa bopp, kenn liggéeyu la. képp koo xam ne da nga koy faral di def lu bari bàyyi ko. seen noob lu bari dina waral feebaru bopp buy metti boo xam ne bu la dalee pour nga faju mu wér luy jafe-jafe lay doon, maanaam pour nga gis ko ko faj lu jafe-jafe lay doon. moo tax képp koo xam ne da nga koy faral di def lu bari bàyyi ko, loolu mooy li lay conseil. di faral di def noog boo gis isien ko dina waral gàtt fan, muy ay mbir yoo xam ne mbir yu danger la.
nopp nga di ko def ci lu dul aajo goo gis nga isin ko képp ku koy def bàyyi ko dina waral say mbir nga dëgër lool nga tëju ba jàpp ne dañ laa liggéey te fekk na yaa liggéey sa bopp dina waral feebar bopp buy metti bu lay faral di dal te pour nga gis ku koy faj dina jafe lool dina waral tamit lii di gàtt fan te ñett yëpp benn baaxut képp koo xam ne da nga koy faral di def moytu ko nga bàyyi ko nopp képp koo xam ne da nga koy def dee ko def ci aajo lan mooy aajo mooy kii sama soxna la bëgg naa ko lool waaye li ñu am jafe-jafe dafa bari naa ko def ngir jafe-jafe yi deñ ak cofeel am suñ diggante def ko kii maak moom ñi ngi nekk li ñu am mooy projet de mariage te ak cofeel am na suñ diggante ñu bëgg mu sax def ko ngir yéene ju rafet ja ngeen am yu di yi nag képp koo xam ne da nga koy faral di def li ma lay wax mooy bàyyi ko mbokk yi secret bi neen indil tey day secret bu wër secret bu gaaw xëy na deesul joxe lépp waaye ku ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro bi talsam bu njëkk bi am na benn date muy saat sa mujj ga bi ci digg bi baatu la yastaxlifannahum la bu mujj gi moom it am nag miim koo xam ne dañ kaa tijji nii nga gisee ñu defe ko nii rek lañ koy bindee lu yomb la am na nag boo paree lu ñuy werdu indi wuñu ko ndax secret bi day lu wér loo xam ne wax dëgg di su ko joxe publiquement waaye képp ku koy teewoo rek dina la wax sart yi nga xam ne boo ko matalee rek incha allah rabbi ñu jox la ko du secret gone nag secret mag la du xam-xam bu ñuul tamit waaw donte nag ci biir talsam bi am na ay mbir yoo xam ne yu ci am kon xam naa lii daal luñ leen di présenté la rek di la wax yow mi nga xam ne da nga kaa yitte woo ba ñu contacter rek incha allah rabbi dinañ ci def jàppandal bu baax incha allah di wax yow mi gën ci pass bi ñu ngi lay ñaan boo abonné gut nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi leen indiloon tey di wax ne ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njariñ ci njariñ yi nga xam ne ñu ngi leen koy indil ci seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf